e badamo jakola e wali ande faye moni wali ande. waaw asalaamaaleykum mbokku internet Légende TV Ngoundiane ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal tey ñu dalal benn ndaanaan benn star champion le jeune rappeur talentueux Best Boy de Ngoundiane Best Boy Wagwan number one Ngoundiane moom la ñu invité tey ci weeru koor gi ndogu de stars ndogu de tiktokeur tey ñu jël benn gain benn doomu Ngoundiane waaye benn rapport bi nga xamante ne ndeysaan vraiment talam bi war na Sénégal war na àdduna bi Best Boy yaakaar naa ku ko xamee nga ko ci Koroyal jigéen Best Boy nekk doomu Ngoundiane waaye nekk artiste bi nga xamante ne vraiment il a marqué ses empreintes au niveau du rap galsen vraiment en même temps aussi mu ngi wone aussi la culture sérère à travers ses chansons ses clips vidéo vraiment tey ñu invité ko fii sur la Légende TV fas yéene waxtaan ak moom ci situation Sénégal waaye fas yéene waxtaan ak moom aussi si jaar-jaaram et si parcours rapam vraiment ak projet yi nga xamante ne yaakaar naa mu ngi koy waaj donc sama gars yi Best Boy lañ am Best Boy ziar naa la bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum mbokku internet yi asalaamaaleykum yéen waa Sénégal asalaamaaleykum yéen waa Ngoundiane maa ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen wax ne this is a boy Best Boy bang bang bra bra amul leneen maa ngi jaajëfal ñëpp leen wax ne Best Boy mi ngeen namoon teew na tey te loolu dootul dak quoi incha allah dinañ teewal lu bëri def lu bëri waxtaan lu bëri fii nii incha allah man ak Mameen Big Mo maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waa Légende TV di leen wax ne lii nii initiative bu nice la te ma njëkk koo def tamit doon na loo xamante ni carrément sama fierté la man mii jaay fa tee Big Mo. Best yaakaar naa c'est la première fois nga ñëw Légende TV Ngoundiane yaakaar naa. waaw c'est la première fois ma ñëw. c'était la deuxième fois je pense. non c'est la première fois. xombol waaw Buur Bawol compétition waa mooy compétition boobu yaakaar naa yéen fa ngeen ñëwoon di ko filmer. voilà te gis ngeen li fa jot a xew gis ngeen li fa jot a jaar ak nu mu mënti demee yéen da ngeen ñëw support ma quoi. kon donc maa ngi leen di jaajëfal ci loolu te li leen wax ni lii nii télé bi day jëm si kaw quoi. man gëm naa ko man mi Best Boy taxaw naa ci tem te xam naa ni lépp loo leen partagé dinaa dugg flow partagé incha allah. macha allah aussi ñuy ñaanal aussi buur Bawol yaakaar na buur bi ndeysaan yàlla yërëm ko xare ko aljana te buur yal na ko yàlla yërëm xare ko aljana benn gaayen bu baax moo nekkoon sama beat may ko moo ma doon tegal beat parce que originalité bi moom moo ma génneel affaire yooyu noonu mooy son banun waru mbaax bi ak papa ñëpp bi yëpp moom moo def beat bi moo ko teg carrément maa ngi koy jaajëfal di ko ñaanal tamit di ko ñaanal wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. billaahi macha allah Best tey ñu invité la fii sur la Légende TV de Ngoundiane nekk fii nga xamante ne mooy yaakaar naa corniche vraiment fas yéene waxtaan ak yow Best gis nañ laa gis de. waaw yàgg na xam naa namoon nañ ma bu baax a baax mais Best Boy mu ngi ñëw ak yeneen facette parce que ñu ñëpp maanaam lu bëri maanaam dama leen yéem benn côté parce que des fois yow da ngay bëri facette yoo xamante ni moom ngay yéene parce que récemment génne naa benn clip mooy banu kii mooy bokkul ak banun waru mbaax bi mooy problème mu immigration clandestine waaw ak noo mënti demee boobu dañoo génn mais naruñu woon ak génn parce que ñun dañoo defoon seen baay loolu dafa nekkoon si ñun quoi ñun dañoo defoon seen baay parce que artiste ñun chaque jour ngay disponible quoi ñun dafa am lu bëri loo xamante ni def ñu war ñun dañoo war a am ay soxna te ñun dañoo war a liggéey avant tout parce que lépp lu ñuy def ñun ñoo koy defal suñu bopp par sama gars yi ñu waa team Best Boy ñun ñooy defal lépp suñu bopp bu fekkoon maanaam gars yi dañu ñëw jàppale ñu kon duñu am problème boobu dañuy occuper suñu liggéey ba pare mën a defal suñu bopp lu bëri yaa ngi comprendre mais boo concentré wu si rab bi dafa laaj lu bëri dafa laaj financement te loolu yëpp ñun ñoo koy defal suñu bopp kon donc gars yi ñoo mën a jege jàppale ñu si lu bëri ñu mën a bàyyi lu bëri tamit def ko ndax gis nañ ñoo xamante ni taxaw nañu te autorité yi maanaam dama koy waxaat quoi seen bopp lañ nekkal Ngoundiane loolu moom dama koy wax si kaw ak nu mu mënti demee am na ñoo xamante ni bu ñu taxawoon kon benn problème du am quoi. kon mën ngeen dépasser fii daal. ñun dañuy dépasser fii parce que ñun am nañ talent bi am nañ ay liggéeykat am na artistes yoo xamante ni am nañ talent foofu noonu Ngoundiane mais lu bëri maanaam suñu problème yu bëri xam nga lan moo ñu ko causé manque jàppale quoi te moyen amuñu ko problème bi loolu la. bilaay tey talent baa ngi fii ñun dañuy liggéey de. macha allah
Best Boy nga nekk aussi rapport bi nga xamante ne vraiment sa tur law na lool au niveau national du ma waxati Ngunjaan sax Best sa secret lan la. non man awma benn secret lu dul job rek murit man dama liggéey de man peut-être li may wax gars yi rek nee naa leen ku ànd ak Best ci rap gëmoo yàlla quoi bu ku am ak ànd ak Best ci rap tiit gëmoo yàlla du moins autant pour moi parce que ak nu mu mënti demee xam naa ni man liggéey naa mën naa ko te ak nu mu mënti demee man de su ma dajee ak yow ci concert même boo dee rappeur doo sa xel du dal quoi boo gisee ñoom Djibson rek commencé ngaa wàcc quoi vraiment boo gisee gars yi rek xam nga ni jàmm jeex na quoi jàpp bi loolu la ak nu mu mënti demee gars yi di leen wax ne am nañ rendez-vous yu bari yoo xamante ni maanaam ñu ngi ko war a teewal surprise lay doon nag mënuñu wax lépp mais en exclusivité nañ ko maye fii nii les antivi quoi. Inchallah mais Best ñu lay laaj aussi lan ngay préparer ak parce que géej nañ laa gis géej nañ laa dégg ci lan nga nekk actuellement moment yi. non moment yi si liggéey rek laa nekk man maay liggéey si rap liggéey pour amale sama bopp dara. yaa ngi comprendre parce que affaire yi nag dafa xaw a compliqué de trop rap dafa fiir quoi boo si bëggee nekk da ngay bàyyi lu bari da ngay xañ sa bopp lu bari te mën naa la wax ne boo laajoon Djibson nga xam ne bas bàyyiwul dara te booy peut-être temps laa leen may rek buñ fi deful dara tamit maay ñëw xam naa loolu ak nu mu mënti demee nañ jéem a def kuy def na def quoi te ku mën tamit defal quoi lépp looy wax ko parce que maay ñëw waxkat bàyyi ñëw defkat bàyyi ñëw. Inchallah temps yële passé ma gis benn rapport bu am talent aussi au niveau de Ngunjaan muy Julio ñëw tegal la lu tëng waaw yow aussi yaakaar naa xaw ma yaa ko njëkk a lancé affaire je ne sais pas problème bi nu mu demee boobu ñëw indi la bruit. waaw bon xam nga rap mais à la fin dañoo gis Best Boy noppi quoi. non damay noppi parce que niveau bee suufee man liñ ma maanaam 2 sons ci benn pic ñaari sons. benn pic ñaari son. yow pic nga ko naan. waaw benn pic mu génne ñaari son. mais est-ce que du moom de la tontu yow amatoo li nga ko tontu mu bouclé. non xam nga am na yu bari yoo xamante ne ñu ngi xew ñun gis nañ lépp fii la ñu fekk comme ni ko Dip waxee quoi lépp fii la ñu fekk quoi te xam nañ lépp man booy peut-être mën nañu def loo xamante ni mën na ma yem quoi moo tax yenn yi du ma jaral man am na genre son yoo xamante ni bu ma leen déggee du ma leen tontu. classe yu bari jaar nañ fa murid classe yu bari jaar nañ fa mais nit da ngay am cible quoi da ngay am cible man mosuma classe benn artiste son lumu ma génne benn son lumu boo xamante ni benn artiste laa koy classe mosul am te képp kuy déglu sama son yi wala mën ngeen dugaat sama son yi bu may classe damay classe ñëpp damay généraliser ñëpp voilà man mais Julio dafa ñëw déggal boppam parce que am na ñu bëri ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci sa classe boobu mais tontu wuñu la mais Julio dafa ñëw indi la lu diis gars yi ne booy bi attanu ko nga noppi nga ruu pourtant dem naa concert jak am na son bi ma yóbbu mais teguñu ko teguma ko peut-être nee nañ dafa am problème mu xaw ma manul jàll si kii bi xam nga ñun dépassé nañ foo xamante ni dañuy indi son bu baaxul ci concert quoi peut-être nag maanaam installé wuñ ko dugaluñ ko ci kele bi loolu mën na ne quoi problème mu téléphone bi mën na ne loolu mën naa ko wax quoi mais bon am na yenn sabotage yoo xamante ni maanaam buñ ko defee big moo waruma neex man Best Boy non waruma neex quoi man du ma saboté quoi du ma saboté mais son boobu xamoon naa ne wiiri jaar naa de parce que daje nañ Miami ma teg ko foofu noonu te gars yi fekk nañ ko quoi. kon sound boobu yow da nga am sound bi nga door sound boobu ban booy bi Yalmin son bi Yalmin laa ko tudde Yalmin non déedéet sama benn pic foog sa ñaari sound man foofu laa mën a yem sama benn pic foog sa ñaari sound ndeke sama classe mooy sa bénéfice ndeke te dofuloo te ji na jàppula gel yi may sinap yëpp ma fan waxal sa ondo bi yenn na coow booy bi la Ngunjaan bi yëpp di topp moo yéeni Bawol Kajoor di ko laaj jak siti seen dooma ngi xam naa ne xamoo leen seen ondo mi du bala du joo te gisato dik wax leen ma kan moo si topp baay boy bi ñëw indi la bruit. non xam nga rek boy des fois. mais à part ça nag loolu classe. xam nga fekk nañ ko si rap genre yooyu. mais yaakaar naa à part ça yéen a bokk dëkk bi yéen a kii yéen a demalante di. non sama gaañ la ak nu mu mënti demee sama gaañ la quoi man damay game rek
man aw ma xarit si game quoi aw ma xarit si rap aw ma si gaay aw ma xarit si rap buñ koy def na neex quoi na neex ñu def la ñuy def bu jeexee jeex na quoi ñu si xaar jàmm xam nga jeex na man aw ma kenn problème bi moom yow xam nga si dara sax yow des fois dag may wax dëgg quoi buñ waxante dëgg rek danga may wax dëgg mais bu jeexee rek jeex na quoi suñu grand bi baa nga am na loo xamante ni day am xam nga ñu game mu jeex na waaw. Ok yow temps yële passé aussi tu avais des problèmes avec certains rapports comme Kër gi xewal de Ngoundiane il y avait un certain comme du bandi gars yi ne na moom rek nga ragal. du mais du lan la du nit la de du nit la rek du nit la rek comme nit ñi peut-être exactement non game la rek xam nga du sama nit démb la quoi non bokk ñu gel non du duñ daje si yooyu déedéet non du peut-être game la rek xam nga game day am xolu am na ñoo xamante ni dañ koy comprendre am ñoo xamante ni duñ ko comprendre man li ma la wax moo nekk si man aw ma gaayenu rappeur man bu may game damay game du bu ma ko romboon nii bu ma nuyul man maay dem ba si moom nuyu ko quoi man aw ma problème yooyu noonu mais bu desee game xoolal man damay safal quoi amul sax ay affaire yu ragal yi nii déedéet non man bu ma dajee ak moom concert man su ma neexee ma classe ko c'est normal du xanaa xamoo man mosuma koo classe nii mais coow lee bari moo tax ma dem jàng classe ko parce que xam nga lan la daa am yu bari yoo xamante ni warul mën a nekk quoi waaw waay sa waay non c'est normal quoi man ma def bandi la de waaw d'accord mais gisuma ko sax si concert waaw mais garaawul na ñëwaat rek nañ ñëwaat ñoom ñëpp nañ def ay réplique man maa fi quoi toog daaj kalu ku fi kalaat na kan mooy sa rapport au niveau de Ngoundiane man Métal moom sama rapport Métal sama rapport la parce que moom am na fit xam nga tegal na boppam quoi Métal ta et puis sama boy la quoi ak noo mënti demee sama rak la quoi manuma koo bañ voilà noonu la demee nag Best Boy bu ñu jógee foofu aussi dañuy dugg un peu sur la situation actuelle du Sénégal Best ñu gis Sénégal temps yële passé bëri woon na ay problème dëkk bi métti woon na il y avait beaucoup de dérapage ci ñi yor nguur gi ak ci ñeneen ñi nga xamante ne peut-être ñoo nekkoon opposant bi yàlla dogal aussi population bi yëpp nekk derrière ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko Pastef Diomaye aussi vraiment avec lépp li nga xamante ne peut-être teg nañ leen ko ñu résister aussi population bi ànd ak ñoom ba ñu jël dëkk bi actuellement dëkk bi nga xamante ne mooy Sénégal am nañ nouveau président lan nga ñuy wax ci situation Sénégal. waaw man situation Sénégal bii nii peut-être man dama ko rafetlu quoi parce que ak nu mu mënti demee peut-être maay jaale ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi di leen jaale seen parents yi seen famille ma di leen wax ni tamit lii nii ñun ñoo ko yàgg ñaan quoi ki fi nekk jóge fii xam nga ki koy wutu tamit yal na yéen bi oyof ci moom muy Bassirou Diomaye Faye waaw parce que tamit nañ waxante dëgg quoi man temps démb kese toog naa man Gibson ma mu mooy naan yow doo nit quoi ma ne bu Macky ñeme woon Sonko Amadou Ba Diomaye waaw bu dul woon mbéggu Bassirou jaga ñaaw gën a ñaaw parce que man dama gis que ni maanaam peut-être Macky dafa ragaloon Sonko ñëw ne Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko loolu tamit nañ ko jàppee noonu quoi benn siisu bañ see am du xam ne maanaam peut-être yàlla du def lu warul am quoi gis nga Bassirou Diomaye am na benn wax bi mu doon wax mooy benn meeting bu xewoon waa Sonko ñoo amaloon waa Pastef ñoo amaloon benn meeting muy wax foofu kii mooy suñu candidat xam nga moom bu ko leeroon ni maanaam mooy tey affaire yi maanaam kon lii nii yëpp du demee nii quoi wallaahi maanaam mosul yaakaar ni moom moo koy kii loolu yëpp maanaam dafa wane ni maanaam yàlla rek moo fiy teg mooy jiital te moom moo ko jiital moom mënu koo bañ quoi lii nii mënu koo bañ dafa ñëw dal si kawam peut-être mën na diis si moom mais na fexe maanaam ngor boo xamante ni maanaam ngor boobu la Sénégal yi am ba fal ko na fexe teyal ñu dëkk bi normal waaw gën a defaraat affaire yi lépp loo xamante ni seeroon na fi mu wàññi ko peut-être parce que am na njiit dafa metti quoi njiit dafa metti wax mënul ñàkk nag parce que déjà commencé na mais na xool noo xamante ni noonu la koy doxalee ba affaire yi kii te yàlla oyofal yéen bi si moom wallahi en tant que porteur de voix aussi lan ngay wax jeunesse Sénégal population bi nga xamante ni ñoo doon xeex
ba lii yëpp am tey. xeex jeex na nañ dem liggéey ñoom ñoo xeex ba kii falu ñoom nañ dem liggéey parce que dëkk tamit mënoo toog muy dox nga bëgg dëkk bi avancer quoi loolu mënul ne nañ waxante dëgg quoi foog ñu dem liggéey jeune da ngay jéem a xool si li nga jàpp waaw da ngay xool si li nga jàpp loo xamante ni maanaam mën na avancer dëkk bi parce que boo liggéeyul yow defoo si dëkk boobu dara mënoo tax mu avancer donc affaire bi job la laaj liggéey la laaj ñun nañ dem liggéey jeunesse bi nañ takku jug dem liggéey loolu kese moo ñu war moo fi mën a jëlee maanaam pauvreté de kese liggéey kese daal nañ joobi quoi. voilà mais bés faraluñu aussi di la gis au niveau des certains réseaux sociaux comme TikTok genre même bu fa nekkee tam sa compte bi wala man maa abonné wul ci sa compte. est-ce que waaw man maa ngi dugal foofu sama compte mais compte bi ma amoon rek mu amoon doole moom boobu def ma réer quoi dañ ko piraté woon moo tax instant yi nii sax ma xaw a raar côté TikTok yooyu mais am naa compte bu bees bi ma ubbi Bass Boy laa ko def quoi Bass Boy Jazz to be waaw sa relation ak benn équipe bi nga doon àndal comme sa ménageur je ne sais pas sa ex ménageur laa koy wax xaw ma mooy sa ménageur ba léegi mooy yaakaar naa nu mu tuddati sax Maxi Boy maanaam mooy séeri Rima nga doon ànd ak Rima mu nekkoon duo bu nice waaw ñu dem ba un certain moment gisatu ñu ngeen ànd genre di la laaj loolu. waaw vraiment Maxi Boy manqué na ma Rima su manqué na ma carrément loolu dama koy wax rek wax te yàlla tax quoi même bu dul loolu tamit ànd buñ daan ànd ni mu rafetee woon manqué nañ ma carrément quoi mais bon dara ñaawul suñu diggante quoi peut-être nag yàlla moo dogal maanaam ñu war a dem nañ ñu ngi Maroc instant yi nii mais bon teewul Bass mu ngi si carrière am ba léegi te mu ngi def ay bagages am ci suuf waaw maa ngi def ay bagages ci suuf xam nga loolu tamit dañ koy sóoraale maanaam su ma defee seen bàyyi c'est normal su ma toogee maanaam xoolaat sama carrière c'est normal quoi parce que man tamit ak nu mu mënti demee peut-être confiance bi ma amoon si Rima du gaaw ma amaat ko ak ci yeneen boo yoo xamante ne ñu ngi fii quoi du yomb quoi parce que kooku peut-être. kon yow kon à part Rima daal di nga yaakaar ne am na lu bari li nga xamante ne genre Rima moo la enragé pour nga. bon dama ko fiiloon si sama liggéey quoi parce que moom man mii di wax ak yow. bariwuma yëngu quoi te moom amoon na style bu ñu nekkoon sur scène da ngay xool ne moom mooy fecc sax man maay nekk foofu di rap noonu foofu laa ma nekk quoi mais moom day ñëw yëngal sans dara loolu day nekk si nit quoi doomu aadama ak li ko yàlla may quoi murit maanaam murit su am na voix loolu dama koy nangul quoi mën na woy trop dama koy nangul Julio mën na rap dama koy nangul mais loolu ñooñu yëpp ak lépp lu ñu mën man dama jàpp ni maanaam man su ma taxawee rek man maa moom mbooloo mi quoi parce que loolu yàlla moo koy def ci nit. loolu nga jàpp quoi. waaw loolu laa jàpp quoi. loolu laa jàpp gëm-gëm moom dafa baax si nit ku nekk aussi mën nga gëm sa bopp su la neexee nga ne maa def lépp loolu ci gëm-gëm la bokk. mais bokkul ak li nga amante ne peut-être c'est une réalité. waaw parce que loolu nga jàpp noonu peut-être pour yow jàpp na ko peut-être Mouride jàpp na loolu ci boppam aussi sax mooy àdduna mais en plus de ça aussi dañuy dugg aussi ci sa vie privée tuuti ma jéem a laal sa vie privée Bass Boy ko royal jigéen bi indi woon na coow gars yi ne di nga amoon problème genre ñi di naan Bass Boy li tax mu génne woy bi da ko dund genre yooyu est-ce que loolu c'est une réalité. bon réalité am na loo xamante ni maanaam ay réalité la ñun amoon nañ ay problème carrément quoi amoon nañ ay problème peut-être bi ñu commencé ci rap ba léegi am na loo xamante ni biñ ko wonee te man mii di wax ak yow comme moment yi ma nekk nii mënoon naa toog nii lii moo ma daal mais yooyu yëpp kenn mënu koo xam si man parce que loolu c'est personnel yaa ngi comprendre parce que ñun dañuy taxaw rek des fois gars yi yaakaar ni lii la te alors que demeewul noonu mais bon son boobu en réalité Mouride mën naa la wax ni am na loo xamante ni dama koo dund am loo xamante ni tamit man dunduma ko mais gis naa ñu ko dund quoi voilà bon en vrai dire nag loolu moo tax ma génne ko moo tax ma génne son bi bon daa am na yu bari tamit am na sama son yu bari parce que déglu nga sama son pauvreté bi peut-être ñëpp xam na Ngunjaan man dunduma loolu ñëpp xam nañ dunduma ay pauvreté yooyu mais bon gis naa ñu ko dund carrément quoi te kon loolu bu ma koy wax loolu si xol lay jógee quoi
loolu si xol lay jógee loolu yow yaa ma ko jàngaloon yaa ma ko doon wax lyrisme personnel quoi waaw loolu kon donc mën naa toog fii ci télé wax ko tey jii bon ak noo mënti demee aduna dafa gudd tànk te ndaw si kër tamit da nga koy jox cër quoi waaw loolu tamit dafa bokk si loo xamante ni gars yi nañ koy sóoraale nit ki nga nekkal benn kër nga yar ko mu war a doon màgg quoi del sóoraale lan lay doon ëllëg quoi nga bañ koo maltraité bi muy ndaw quoi loolu tamit da si joué waale quoi am lu bari loo xamante ni tamit ñu war koo sóoraale suñu diggante nit kuy liggéey pour dem waroo dox di ko fexel quoi di ko fexel loolu yoon quoi voilà nañ sóoraale loolu bu baax a baax. lan ngay wax waa population bi waa population bu ñaan maa leen di wax namu nañ la lool mais na leen leer ni Bass mu ngi ñëw ak beneen facette nag parce que xam naa yaakaar nañ lu bari ni yaakaar nañ Bass bàyyi na lii yaakaar nañ Bass dootul def lii mais li mu mënoon démb tey laa ko gën a mën te damay ñëwaat quoi on arrive team Bass Boy. waaw ma am li nga xamante moom lay ñu tëjee muy problème au niveau de Ngoundiane te pourquoi ñu bëri di ñuy naan Ngoundiane pour nit yëngu si dara foofu réussir dafa jafe parce que gars yi duñ la soutenir waaju sew bi fii gauche droite est-ce que loolu aussi bon loolu maanaam population bi ñoo ko war a bañ parce que man mii di wax ak yow amul yaaxat yi amul ngel jon ku jóg man dama lay topp quoi fekkee Ngoundiane nga dëkk muy Modou Bodi muy Libido quoi muy keneen muy Boylo bon man mii di wax ak yow dama am lien ak yaaxat mais pourtant Angel John sama mbër la dama koy support loolu Ngoundiane la te dañoo war a dépasser fu ñuy bëree suñu biir mbër yi nañ moytu maanaam di bëree seen biir peut-être rappeurs yi nag xam nga man lañ war a waxal quoi parce que classe ku ma classe man dama lay tontu quoi loolu si game la bokk quoi loolu si game la bokk mais bu dee mbapat c'est normal loolu mbapat la bu dee mbapat c'est normal ngeen bëre bu jeexee jeex na mais ay combat nii ñu bàyyi leen ngeen di doorante loolu bañ leen ko quoi vraiment loolu war ngeen koo dépasser mbëre Ngoundiane yi laay waxal quoi loolu dañ ko war a dépasser parce que man mii du ma la fende mais comme le fait que góor a soog di bëreeg yaa xam daf may déranger quoi loolu daf may déranger loolu du ma neex quoi kon donc nañ sóoraale loolu bu baax a baax ñun ñi di support mbër yi loolu daf ñuy déranger des fois te doo si man dara te boo demee tamit taxawee neneen wala nga nootur si du ma neex quoi parce que yaa xam mënul di bëre man nootur loolu mënul ne voilà parce que daa am fi ma ko teg quoi voilà. macha allah Bass ma jox la rek nga def sa dernier mot puisque temps bi dañoo xooj te yow fi nga war a ñibbi dafa sori deuxièmement Bass koor gi aussi lan ngay wax waa Légende TV ak lan ngay tàgg. waaw man koor gi moom maa ngi si de man instant yi moom saa yi maa ngi wóor quoi ak sama baay fa bi Gibson quoi waaw te chaque jour moo ñu ngi góorgóorlu di joxe ay ndogu foofu noonu Pikine di fa kii ñun dañoo bëggoon sax waa Légende TV yi fekk ñu foofu benn un jour xam nga mu am ni muy demee quoi gars yi xam ni voilà jibi sama gaañ la quoi loolu moom jibi sama nit démb la de peut-être maanaam nit rek la mën a doon yaa ngi comprendre te jibi def ma ji ngor quoi dafa daj lu ne si moom ba nii fi ñuy liggéeyee noonu man moom moo ma fa yóbbu yaa ngi comprendre te ñun ñu ngi liggéey di ci am suñu surtout kon donc maanaam ak lu mënti demee kooku dama koy jaajëfal quoi dafa def ci man lu bari sama nit la nag sama nit la gars yi des fois dañ koy gis muy fréquenté ay ñoom Sidi Diop di naan jibi bu Sidi Diop mais jibi bu Bass Boy la quoi jibi bu Bass Boy la non Sidi Diop fan waaye Sidi def ñu mën macha allah aja sa dernier mot waaw maa ngi lay jaajëfal yéen waa Légende TV maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax bi bu baax baa ngi nii quoi amul leneen di wax booy nag seen job bi foo la bii mooy pire bi imam bi xutba na sa kaw rapport kamil moo lay wàccee microphone jaari maaka ko xibaari tës sa mbaari tës amul leneen Bass Boy la gars yi macha allah ñun ragaluñ de gars yi mbokki internet Légende TV loolu lañ amoon tey ànd ak suñu benn boy Bass Boy Ngoundiane from Ngoundiane vraiment sur la Légende TV avec Modou vraiment Big Mo waaw Big Mo su la nee Big Mo la quoi inchallah donc ñu leen di jox rendez-vous aussi beneen amuñu artiste bi war a dem follow up amuñu ko Balajo daa war a dem gars yi nañ ko support de
gars yi nañ ko support moom bu jeexee bu loolu jeexee tamit mu ñëwaat quoi back to back quoi back to back mënul ñàkk. oui kon aussi la population de Ngoundiane ngeen gunge ki nga xamante ne seen doom la muy Bladio mi war a dem flow up mu nekk aussi fierté Ngoundiane waaye nekk aussi fierté Bladio nekk fierté des rapports de Ngoundiane vraiment ñu ngi leen di ñaan di leen woo aussi ngeen support ko vraiment pour mu indi ndam li fii Ngoundiane. jërëjëf kon ñu leen di jox rendez-vous à la prochaine sur la Légende TV et n'oubliez pas de vous abonner sur la Légende TV en activant la cloche de notification pour recevoir notre vidéo. C'était Mo et Best Boy Ngoundiane. Bagwan. Wagwan. Amul leneen.